أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم السلامان عدد الخلق كلهم الحمد لله كريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله رب العالمين jërëjëf Cheikhuna si Ahmadul Xadim ñi sant yàlla bu baax ci tawfeex gi ñu tawfeexal tey santale waale mboole murid yëpp ak jullit yëpp ci tawfeex gii mu ñu tawfeexal ñu fekk waat weeru mbégte mi muy benn fanu safar bi di sant Sëriñ Tuubaa bu wér ndax bis bi moom wala weer wi kenn ku nekk ci ñun war ngaa gën a yeesal sa pas-pas jaayante waat ak Sëriñ Tuubaa ndax luñ am ci weer wi lañ ko am di ndokkeel murid yëpp ak jullit yëpp di baal ñëpp xaq tey baal ñëpp xaq ñu yëgal ñu yëgut di yalwaan ci murid yëpp ak jullit yëpp rawatina murid yi ñu def tawasul ci suñu borom ak sëriñ bi ñaan sëriñ Muntaxa mi mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér yeesal na suñu pas-pas ci jëmmam ji boo ko gisee yeesal na suñu pas-pas saa boo déggee kàddoom gi ñun nag li ñu war a féetewoo mooy ñaanal sëriñ Muntaxa yalwaan suñu borom yalwaan sëriñ bi def tawasul xasida guñ man moom mii mu yàgg fi loolu te mu ànd ak wér bu fi yàggee pas-pas murid dina gën a suuxataat bu wér a wér a wér lislaam ji dina am ndam te loolu rek mooy moom lañu war a xentewoo kon ku man bismillahi ak finil ak daara yàllaahu ak yaa rabbil mustafa ak sindiidi ñu ñaanal ko def ko tawasul suñu digganteeg suñu borom ak sëriñ bi ñaan Sëriñ Muntaxa mi mu yàgg fi loolu te mu ànd ak wér fekk ay màggal yu bëree bëri di ko ñaanaleel jullit yëpp ñu ngi baal ñëpp xaq te baal ñëpp xaq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu